Assalamualaikum wa YouTube, maa ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne lii mooy sama chaîne YouTube boobu nga xam rek kan mooy chaîne Cheikh Ndigal Sène playlist baa ngi si chaîne bi. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné di partager vidéo yi te di aimer. jërë ngeen jëf. vidéo bi nag photo Serigne Cheikh Ndigal yu yàgg ya lañ fay wone. gis nga de xam nga ne dara xasul yomb te photo yi yëpp bi ma leen rawoon bi moo si mujj ndax bi 2015 2014 la waaw bi ñëw te xeer jumaa njàmbur siin boobu la. photo bi moom xam naa boori 2009 2008 yooyu bi moom xam naa yàggut. bii moom 2013 la 2013 waaw ak bëgg nekkam Serigne Ablaye Dieng. photo bi defe naa 2003 la 2003 waaw photo bi 2003 la waaw photo bii moom 1999 la waaw bii moom fekkul mbir yi yombee noonu waaye bii moom yaakaar naa 2003 la moom ak cheikh yi ñoom Serigne Aliou Faye jawriñ ak yeneen bi tamit 2003 la waaw photo yi yëpp ñoo bokk at waaw ak bii tamit ñoom ñëpp 2003 lañu ñu ko ñaanal bu baax mu yegg fi loolu te ànd ak wér dara xasul yomb waaye bii moom moo si gën a yàgg. waaw Serigne Cheikh Ndigal moo nekk nii waaw Serigne Cheikh Ndigal moo nekk nii ak way juróom bu góor la jëmba ci am seen ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. si commentaire yi def leen si commentaire Serigne Cheikh Ndigal yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. waaw maa ngi leen di ñaan ngeen abonné aimé vidéo yi te partage leen di commentaire boo leen bëggee yeneen vidéo yi mel nii si yeneen kilifa.